baax di rafetlu ni nga dikkee affaire bi engagement bi nga def ak lépp détermination bi di la ñaanal jàmm di ko sàkk si di ko sàkk si ñëpp di ñaanal ba di la laaj ba xam yow noo gisee bis bi ak taxawaay bi ak famille beeg yooyu. macha allah xanaa kontaan rek ndax ku am sa bisu maam ñëw teew ci dangaa war a kontaan rek fii suñu dëkku maam la ñun dañoo ñëw tey ji ci suñu dëkku maam ñoo ngi bëggee kontaan nañ lool di siyaare ñëpp nag suñu maam yaa ngi tëdd fii suñu baay yaa ngi tëdd fii yal na leen yàlla xare àjjana yóbbu leen àjjanay firdawsi maa ngi leen di ñaanal di nuyu ñëpp maa ngi nuyu waa xaaji yëpp jërëjëf accueillir nañ ñu bu baax a baax a baax macha allah kontaan nañu lool ñun waa kër Ahmed Sougou kontaan nañu lool kontaan nañ ci bis bi yal na fi yàlla def jàmm defal leen ko yéen yal nañ ko feete ay année yu bare ci barke Mouhamed. non ñëw bi fii mettiwul vraiment mettiwul parce que booy ñëw sa dëkk doo sentir sax métit vraiment man de wax dëgg sentiruma benn métit ñun sànq rek lañ jóge Dakar ba affaire bi gaaw ba bëgg a dee ñu egg si ci jàmm ak salaam parce que ñun bi ñu ñëw dañoo kontaan ndax ñoo ngi jëm si ci suñu dëkku maam kon lu mu sore rek macha allah baax na kontaan nañu lool. kontaan ci suñu say mbokk noo ko sentiree. sentir ko kontaan rek man daal xaw ma lu may def lu dul kontaan ñëw ba gis sama papa fii mu tëdd gis samay maam fi ñu tëdd ma ñëw dëkk Dakar déplacé wu ñëw ba fii ñu am ñaan chaque année ñu ñëw yal nañ ko fekk ay année yu bare moom laay ñaan yàlla année bu jot yal nañ fekk ñu wér gën a wér pour mën a ñëw ñuy gërëm nag suñu mbokk yëpp. waaw ñun dañu am suñu mbokk yu nekk France macha allah lu nekk def nañ ko Abdoul Wadoud Sougou ku ne xam na ko moo ñu jox ñun oto jox ñu xaalis ni jënd leen essence waaw bu leen am dara benn problème li ñu bëgg sax jënd ko ci yoon wi macha allah ñoo ngi koy ñaanal moom njabootam yal na leen yàlla defal jàmm defal ko suñu mbokk yépp kontaan nañ ci moom Sougou Fara suñu yaay yal na ko yàlla may gudd fan ak wér ak meer bi tëdd fii jabaru marabat yal na leen yàlla may wér ba bu ñu ñëwee beneen année ñu mën ñu recevoir bu baax a baax macha allah ñoo ngi sant ñoo ngi gërëm. merci beaucoup. Goumbale TV nii lañ ñu ko defale woon année bële passé waaw 2002 waaw ren tam ñu defal ñu ko Goumbale TV waa kër Nogoy Sougou defe naa ñoom la yal na leen yàlla may gudd fan waaw yaatal lépp ba ngeen dem ca télé yu mag ya man laa leen di ñaanal yal na ko yàlla def ci barke Mouhamed. maa leen di nuyu man la Seydina Aline di doomu Khady Sougou bu Cheikh Sougou Pikine Tali bu bees ak Marème Sougou ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp. léegi ñu mën a wax sëñ bi lu war a fa déplacement tey nga ñëw si dëkk bi. ginnaaw bañ santee suñu borom sant yàlla li daa nekk lu suñu borom bëgg muy dox mbokk moom fu say maam nekk say mbokk nekk fa say maamaat nekk fa yow waroo fay géej te yàlla daa bokk si li mu gën a fonk mooy kuy dox mbokk waaw lépp daal dox mbokk ak ñaanal sunuy maam ak way dawlu yi fi nekk yëpp moo ñu fi tax a jóg. bis bi lu ko waral. bis bi liñ ko organiser sunu ay nijaay ak sunu yi ñoom ñoo dem ba xam ne famille buñ dul dajee bu yàggee duñu xamante. muy sunu tonton Tidiane ak sunu tonton Omar Sougou ak yal na leen yàlla yëpp ak sunu tonton Ibrahima Sougou yal na leen yàlla dolli ay leer Omar Sougou moom moo nekk Ndar waaw moom xam naa ne ci kanam xëy na dina ñëw ñoom ñoo xool ne famille daal bu ñuy daje di gën a xamante di gën a nemmoonte day nekk loo xamante ne day suuxat famille bi te dina tax kenn bañ a fàtte sa cosaan. waaw ñi ngi ànd ak sunu goro El Hadji moom bu mu ko yëgee tey daa taal otoom def si gasoil ñu ñëw ànd ñun ñëpp fexe ba ñëw tamit moom mi ngi doog a ñëw xaaji comme mu nekk sunu goro bu baax di borom këru sama rakk bu jigéen di ko baax moom lañu àndal ak sama ñis des ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax gan gi neex na gàlla gi neex na defal nañu ay bernde yu baax a baax si fajar gi ñoom sëñ Modou sëñ ji ñu ngi def nañ yëfi murid daal ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax jërëjëf. allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim
waaw ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen wax ne man maa ngi tudd Mouhamad Lamine Sougou di doomu Ablaye Baba Sougou Ablaye Sougou di doomu Ahmed Sougou Ahmed Sougou di doomu Mouhamad Lamine ñun nag fii mooy suñu cosaan waaw. waaw xam nga nit moom mënul am lu gën a mbokkam te olof daraan ko wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom toog te ku bàyyi say mbokk boo demee feneen fekk ñeneen ànd ak seen i mbokk te mbokk alalu yàlla la yàlla si boobu moo ne kooko sàmm ma sàmm la kooko dog ma dog la defe naa teewaay bi teewaayu mbokk la gannaaw di teewaayu jullit di teewaayu soppe waaw loolu daal la ñu mën a wax ci kàddu yi di wax ne daal am nañ contentement ñëw ci fii parce que ñun Dakar gee dëkkuñu fa dañ ñu fa abale pàkk rek mais ñun fii mooy suñu cosaan parce que ñun fii mooy suñu fierté xaaji gii mooy suñu fierté lu nit mën a am mënuñoo am lu ëpp xaaji lu nit mën a kawe mënoo sut xaaji bon ñun bu ñu teewee fii dañ ciy sant yàlla di ñaan yàlla defal ñu suutura yàlla boole ñu jubóole ñu ba mbokk gi doon mbokk gi nga xamante ne bu ñu demee ba yombal xiyaam yàlla daf ñuy boole ñu toogaat comme toogaay bu mel nii waaw ndaxte ñu ngi ci sant yàlla bu baax daal bu ñuy bokkee aussi ci famille bi nga xamante ne mooy famille Darmanko bokk ci famille bi nga xamante ne famille Sougou la ñu ngi ciy sant yàlla di ci gërëm suñuy wayjur ndax boo wala lekkee olam na ko gërëmee coy parce que ñun nu ñu munti mel rek dañ naan dañoo fekk ñi tegal ñi tànk yi parce que dañoo ne tabax bu jubee rek yi ci suuf ñoo jub dañoo fekk suñu wajur yi di dëggal defar sàmm jox ñu te ñun puso bi warul mujjee suñu loxo muy réer suñu loxo. kon léegi maanaam ñi nga xam ne nekkuñ Sénégal nekk extérieur maanaam fekk na nga yóbbu kii yóbbu daal. waaw ñooñu moom dañ leen ni ameel cant ak ngërëm parce que wax dëgg yàlla ñoom bis bi tooguñu rek di ñu xool maanaam lépp loolu fi gis rek mën naa ne ci seen loxo la ñun dañoo ñëw mottali rek mais lépp loo xamante ne ñu ngi koy def fii muy ci togg ba ci naan lépp ba ci kaamil bi lépp ñoom la ñun dañoo ñëw rek mottali seen yéene xanaa di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm defal leen sudura fee ñu nekk lépp lu ñu fay ragal yàlla bu ñu ko gis yàlla na leen yàlla defal ndam te nañu xamante ne lu ñu nekk li picc nañ naan picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf lu ñu nekk àll dañoo xamante ne fii mooy cosaan li kon lu waay def rek yàlla na la ko yàlla fay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke mag yu baax yi ci barke Cheikh Abdoul Wadoud. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp maa ngi tudd Xaar Baba Ahmed Sougou moom mooy sam pap Mouhamed Saloum lañ koy wax Mouhamed Saloum Xaar Baba moo ko jur ak Mouhamed Lamine Ahmed Saloum mi ngi tëdd fii ci armeeru xaaj yi moom mooy sam pap yaayam la ma tuddee waaw sama maam fii la dëkkoon fii ci kër gi ñoom ñoo ko sanc mooy seen cosaan. waaw dañoo ñëw ziar si suñu papa ñëw suñu dëkku maam daal def tour de famille ngir famille bi yëpp mën a ànd daal ñu mën a gisante waxtaan nekk benn ndax nit amul lu dul mbokkam kontaan nañ torop ci bés bi moom. ah sama yaram moom sentir na mbégte bég naa bu baax wax dëgg yàlla kontaan naa parce que sama dëkku maam laa ñu damay xam ne fii la sama pap cosaano fii la juddoo moom ak ay rakkam ak ay magam waaw. waaw yàgg naa ko dégg kay. ci dëkk bi. ah dëkk bi xaaji naar la tudd waaw. maam Moustapha moo ko sant. waaw yow après dinañ ñëw ci yow. waaw xaaji naar la tudd sam pap fii la juddoo ak ay magam ak ay rakkam mooy li ma waxoon rek ñun moom man moom daaw ma fi ñëw mais bi sam papa nelawee ba ñu indi ko fii après sama frère Tidiane Sougou moom mooy njëkk a def sax daje bi waaw après ñu après Ibrahima Sougou ndeysaan ñoom ñëpp yàlla weddi na yàlla na leen yàlla yërëm te yéexe ñoom ñooñu jiitu ji nañ ñu mais yàlla na leen yàlla yërëm te yéexe ñoo ngi kontaan bu baax ci bés ah ñoo ngi leen di wax rek ñun ñëwal nañ leen ñëwuñu mais seen loxo ñëw na parce que ñoom tamit jàpp nañ ci bés bi bés bu toll nii xam nga ko gis xam ne nit ñëpp jàpp nañ ci suñu frères yi nekk France suñu sœurs yi
ñi nekk Italie ak ñëpp wax dëgg yàlla ñoom ñëpp famille bi yëpp daal jàpp nañ ci famille Darmanko daal ñoo ngi leen di gërëm di leen bége ñun doomu Mouhamed Sall bi yéen moom beepaa yéen ko yéen suñuy mbokk ngeen yéen ñun ñooy yéen ñun ay Darmanko lañ surtout Abo Aybal Ansar moom mooy suñu maam waaw ñun ñëpp benn lañ Darmanko yëpp benn lañ waa kay ñoo lay wa rahmatullah taala wa barakatu waaw tub Darmanko ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp ñu ngi leen di ziare gën ngaa tedd nuyoo gën ngaa sedd nuyoo macha allah ñoo ngi sant ñëpp ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp ñi ñëwul sax seen xol a ngi fi macha allah yàlla nañ ko yàgg a teew ay déwéni déwén te yàgg koo màggal macha allah man la Basiirou Sougou doomu Lamine Sougou ak Aïssa Sougou waaw fii nag li mu fii ñëw bariwul waaye macha allah fii daal mooy suñu cosaan Xaaji Naar mooy dëkk boo xam ne si ku ne am na fi gétt ku ñëw rek mën ngaa yeewi sab gétt macha allah ñaan yi ñuy ñaan di ko ñaanal suñu waajur suñu kilifa yàlla na si yàlla dajale def ko addi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wàcce ko ci jullit yi jiitu yëpp ba suñu maam Aadama ak Awa ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallama tasliman ñu ngi leen di nuyu mboole mu jullit yi fi teew yëpp bu ñu commencé sax dañoo wax rek suufu fara mataar mu taaw ay satu mamaat bu mu get bi tum sabaral kilimaan njaga ak njaga bu fu ma taawee bàyyi dañu koy waxee noonu la demee ci Mouhamed parce que Mouhamed it boo koy tàgg da nga naan wajaxtu ku lul wa duud sama daaxit matal Moustapha Mouhamadou alhamdu wa shukru man ila nabi wala adi abdallahi dem na nag ba ci Adnaan waaw ñu nit fii noonu la demee day dem ba ci Abibul Ansar man Abdou Khadir Jëlaani laa tudd sant Sougou doomu Hamad ñu ko Ahmed Sougou ak Marème Ba yaay nag tukulóor la jóge ca Ndar mais sunu papa fii la juddoo Xaaji Naar gii fii la yaroo fii lañ ko denc ci armeel yi Ahmed Sougou moomu nag doomu xaar baabu Sougou la xaar baabu Sougou ñu koy wax ak Moustapha Sougou waaw ñu delluwaat ci ñoom Basirou waaw da ngay daal di wax Maxtaar Baaba ak xaar baaba ñoo bokk benn baay waaw ndey ak baay waaw ñoo bokk benn baay waaw Maxtaar Sougou moom moo jur ñoom Cheikh Sougou maamu ñoom Cheikh mi waaw ñoom Khady Cheikh waaw maam Dior waaw njaboot gi bari nañu macha allah xaar baaba Sougou nag moo meññi Amath Sougou ak Marème Sougou surtout ma ngi nii toog di nga wax bàjjen Marème maas ngi nii doomu Khady Baba la Khady Baba doomu Moustapha Sougou la Moustapha Sougou moo sanc dëkk bii man ñun mbokk gi fës nañ ci lool macha allah mooy waral suñu tànk yi ñu jógee ca sow ñëw doon suñu sago moom vraiment du ñu bàyyi dëkk bi mais nag mbir àdduna demee noonu naar moom day màngaan comme ni pël yi di màngaanee loolu yóbbu suñu bàyyi ndakaaru ba mu gis fa suñu yaay ba ñu nekk foofu daal bu loolu weesoo nag mbokk moom mbokk rek la nit ki amoo dul sa mbokk waaw boo jàppul say mbokk it gis ku jàpp ay mbokkam waaw mu yow ñu jàppante suñu biir te xam ne mbokk alal la te alal gu ñu fonk la rasulullaay moom salaa wa salaam ma tax ñu toog fii moo njëkk a wax ci mbokk bon ni ko dajalee nii tey yàlla na continuer noonu law at saa su ne ñu teew loolu daal lañ koy ñaanee wax ji nag mënut a gudd waaw di sant di ñaan rek parce que tey bisu ñaan la moo ñu fi dajale waaw lépp lu fi waaye indi muy jànqaarle xaw ma ni ñu koy waxee ci olof waaw yàlla na ko yàlla teggi waaw ku fi jógee aussi ñi fi ñëw ñëpp yàlla nga yóbbaale ay xéewal wér-gu yaram ak fan wu gudd waaw yàlla aar ñu aar mboole mu jullit ni ko Moustapha defee woon ba rassemble fi suñu maam yëpp ñu jógee gànnaar ba egsi fii waaw parce que bu ñuy wax naaru kajoor yi ñuy wax fii ñun ay naaru sëñ Touba lañu waaw ñëpp ay naaru sëñ Touba lañu waaw parce que ñaan Cheikh Abdou Wadoud Sougou ni Cheikh Jéeri Waadaan Sougou te ñooñu kenn mënu leen génnee ci naaru kajoor yi waaw te suñuy maam direct lañu ñaa gumbale Saadi Amar ñu fi teew ak mboolem waa dëkk yi ñu wër yëpp ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di ñaanal
alhamdulilah rabbil alamin. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ñu ngi ñëw ci bés bu tedd bi di suñu village cosaan waaw di waaw nekk su bésu suñ ñëw ci dëkk bi nga xamante ne sama maam Moustapha Sougou moo ko sanc man sët laa ci moom waaw moo jur maam Moustapha Sougou moom moo jur sama yaay waaw lii dafa nekk loo xamante ne maanaam mbokk daa am solo maanaam mbokk yëpp teew nañ fi waaw sama tante ju baax ji li may tànn day faatu Sougou waaw mi ngi nële ñoom tànn maam xaar Sougou ñoom Lamine Sougou waaw macha allah bés bi moom am na solo lool waaw mbokk moom ma ne ko lii rek la jokk mbokk waaw incha allah. maa ngi sant bu baax di leen gërëm waa dëkk bi itam maa ngi leen sant di leen gërëm ndax bi ma ñëwee ñoom it may nañ ma kanam gu leer ba ku ma ci gis itam ma ñeme leen parce que bi ma fi jógee yàgg na ci bi ma ñëwee mënoon nañoo sensé mel ne leen waaye yàlla def na bi ma ñëwee ñoom ñëpp wax dëgg yàlla maa ngi sant di leen gërëm ñëpp war nañ ma kanam gu leer ci ñëw gi ma ñëw kontaan nañ ci may sant naa yàlla ndax dellu si gi ma dellu si Kajoor xalaat mu woon ne lii yàlla na ko dogal waaye nag yàlla moom mooy dogal lii loolu moo tax yàlla comme yàlla dogal na ko ba mu ñëwaat itam man de maa ngi sant yàlla di sant sama mbokk yëpp sant jullit yi xam ne ñëw nañu fekkee suñ bis bii xam ne moom mooy bis bii xam ne ci lañu di ndaje muy ndaje mi mbokk yëpp di fi daje waxtaan xale yi mën a xamante bu ko defee léegi loolu mooy doon li xam ne moom moo gën a rafet te moo gën a baax xamante gi rek doy na waaw suñ mbokki julli yi ñëw itam ci xew yi jóge feneen ñoom it maa ngi leen sant di leen gërëm ñoom it wax dëgg yàlla bàyyi nañ seen yitte ñëw te loolu coono la paas nañu ñëw te loolu yëpp coono la mënoon na leen ci bañ a fekk waaye nag yal na ni yàlla fay waaw léegi nag maa ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp dëkk beeg ñi xam ne ñëw nañ fii ci cérémonie beeg ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm waaw léegi baax na léegi maa ngi jox waa ji kàddu. Idrissa Diop maa ngi gërëm Tidiane tey ji moo fi xalif général Sougou yëpp à part si di ma nekk fële Touba. maa ngi koy gërëm si li mu wax si daje bi ñu daje fi xale yi xamante seen biir ñëpp ñëw nañu macha allah mais bis bi li ko waral mooy axlul Sougou Fara si li ma xam si li ma sama papa jàngal sama yaay sama ñoom nijaay ak ñoom marabat si ñoom tante Marème xam naa ni daal Ahmed Saloum Sougou bu mag moom moo jur Moustapha Sougou mooy borom dëkk bi ma nekkee xale moom laa fekk fii mu nekk sama nijaayu yaay Ahmed Saloum bu mag moom moo ko jur Ahmed Saloum bu mag waa Sougou axlul Sougou Fara la axlul Sougou Fara fu mu jógee si liñ ma wax Ayoba al Ansar mooy seen maam. kan mooy Ayoba al Ansar Ayoba al Ansar nee nañu moo nekkoon jullit boo xam ne bi avant yonent bi ñëw jullit la woon dëkk Médine gëm yonent yàlla Moussa di def les 10 commandements de Moussa di xaar nag yonent bi boobu seen téere yi wax nañ ni yonent bi dana feeñ moom mooy mottali parce que mujje woon Isaa la Isaa dañoo dem ba ni ko sax moom mooy doomu yàlla ñoom ñu ne tekk ñu ne am na keneen ku ñëw mottali boppu julli amagul farata yu bëri feeñagul ñuy xaar ne ku koy mottali ñuy ñaan ñoom seen diine ak seen diine maam Ibrahima ak Moussa di ñaan yonent bi feeñ ci seen xeet waaye yonent bi feeñul seen xeet yonent ma nga feeñ Makka ña fa dëkkoon ay idolâtre lañu woon ay jaamakatu bant lañu woon jaamakatu ay xeer comme ti yàlla yonent yàlla Ibrahima xeexoon bu njëkk ba ñoom ci loolu lañ nekkoon yonent bi feeñ foofu si ñoom yàlla def ba mu feeñee ba yàlla yónni ko ba mu amee 40 ans yàlla yónni ko waa kër baayam ñi nekk Médine ñi nekk Makka ñi duñ ko doo ko fi waxee
indil koy problème mu dem Taïf ñu sànni ko ay xeer bi mu dellusee la ko yàlla reñaan ne ni reñaan boobu sax am na ñuy wax ni ba muy reñaan avant muy dem kaw asamaan malaaka bi indi na ko Médine won ko fi muy tëdd ak fi jàkkaam di nekk am na ñu ko wax waaye ba mu demee ba ñëw indi yàlla jox ko mottali ko jox ko julli niñ koy defee yëpp ba mu ñëw 3 fan la ci def waa Makka ba ko rey mu jóge fa daal di dem gàddaay Médine bu mu demee Médine li may wax ni Abu Lansar la fekk mooy sunu maam sugu fara yi mooy seen maam darman ko yàlla def moom Abu Lansar ba mu juddoo la dañ doon xaar yonent bi mais xamuñu woon fu mu nekk ba yonent bi feeñee gisuñu ko waaye si dégg-dégg gëm nañ ko ni xam ni kii la téere yi doon wax yàlla nag def ñuy ñaan taseeg yonent bi yàlla def yonent bi ñu xatal ko guddi ga mu jógee Màkka dañ ko bëggoon a rey mu ñëw Médine ñu koy woyal ko berneel ko te xamuñu ko mais dégg nañu ni li muy wax bi mu ñëwee yonent bi ci kersaam ñu koy jëkkante mu bàyyi leen giléem gi na dox fu giléem gi yées rek foofu laay dal giléem gi di wër Abu Lansar nga dëkkoon sa peet ba giléem gi di traversé ba dem kër Abu Lansar yées benn yoon toog dem bay toog jógaat mais ci biir kër gi mu demaat yéesaat feneen toog nag bi mu toogee nag yonent bi ni kon fii la yonent bi mu ne fii la Abu Lansar ni ku moom kër gi ñu ne Abu Lansar moo ko moom Abu Lansar ni ko jox naa la ko addiya yonent bi bañ yonent bi da koo jënd ci xaalis la ko jënde waaye nee nañu Abu Lansar am na lu mu ko delloo addiya yonent bi foofu lañ ko foofu la tëdd tey jii foofu la nekk mooy Médine foofu mooy Yaxrib lañ ko tudde woon dëkku juif la woon ñu xam dañoo gëmoon yonte yàlla Moussa ak yonte yàlla Ibrahima yonent bi da leen a mottali indi lislaam nag ñu topp ko ñooñu nag ñoo jóge foofu di def commerce ay mbokkam nee nañ sax Abu Lansar ñu ma ngi ñu denc Bagdad parce que keroog bi mu accueillir yonent bi keroog la lislaam taxaw keroog la ñu commencé compter année l'islam yi mooy l'an 1 après ba tey jii ñu ngi ci l'an 1400 et quelque ci kër Abu Lansar kër bu Abu Lansar mooy këru maamu Abdul sugu fara yëpp maam ma xaytaraat Abdourahman sugu bu mag ak Abdul Lamin sugu bu mag ñoom ñëpp ay sugu fara lañu ñoom nag ñoo indi l'islam bi ñu ñëwee l'islam bi l'islam tasee ñu jóge Médine di ñëw jóge Égypte di ñëw gànnaar bi ñëwee gànnaar temps boobu empire Ghana moo xewoon l'empire Ghana ñu defal ñoom commerce ay naar lañu amuñu sant naar amul sant diw doomu diw la ñuy def commerce werek bi loolu la gomme arabique bi ñuy def gomme arabique yi si waa buur ba woor jaabi islam duggee ak kii sugu fara yi nag fu mu jógee sugu fara mooy mbàjj arab suuf mooy mbàjj ñoom ñoo indi soufisme boo ko di moo indi sugu fara mooy ñi ngay def dañuy def commerce leen sugu mooy en arabe mooy leen commerce leen bi sugu fara mooy leen bu yomb si bi sant yi ñëwee olof dafa am sant tubaab am sant français yi bi ñu ñëwee ñoom ñooy coloniser ñoom dañoo wax sant bi ñuy wax sant nag bu ñu laajee sugu yi bu ñu laajee naar yi nag ñoom ñu wax leen sugu la ñu sant foofu la sugu jógee ba fii wasalaam. salli ala noo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul sant suñu ñaari waajur mi ñu boole Maynatu Sugu mi ñu boole fii Maynatu Sugu mook borom dëkk bi Moustapha Sugu ñoo bokk ndey ak baay Maynatu Sugu ma jur man ak Bamba Gueye mi mooy suñu Moustapha Sugu borom kër gi mooy suñu nijaay ma ko mooy suñu nijaay mook suñu yaay ñu bokk ndey ak baay ñooñu Fatma Fall la seen yaay tudd kon ñun dañoo ñëw ci sunu kër maam
fii ñëw fekk fi suñu marabat nekkoon fii di suñu doomi nijaay ñu daan ñëw di ko fekk ba mu génn àdduna ñu ñëw di fekk ak njabootam nañu seen papa jàppe woon ñu jàppe na noonu moo tax suñuy tànk yi ñu ñëw fi di mottali ñëw dundal suufi maam yi ñëw ñaanal leen wàcce fi kaamil daje fi waxtaan suñuy doom xamante suñuy sët xamante loolu moo ñu fi indi waxtaanu jàmm ak mbokk moo ñu fi indi di ñaan yàlla ci barke Seydina Muhammad Rasulullah yàlla nañ fi dellu siwaat yàgg leen fee fekk yàlla nañ leen fi yàgg fekk ci barke si dëkk bi nag ñépp lañu gërëm bàyyiwuñu kenn dëkk bi yëpp lañ gën ndax waa dëkk bi ñëpp a ngi fii muy xaaji bële xaaji gay ak xaaji naar yëpp benn la ma ko benn la ci suñuy maam ba na gën a ñoo ànd nañ maam yi ànde woon noonu la ñu ànde kon yàlla na yàlla yàggal ànd bi ñu ngi tuddantey doom yàlla yàggal ànd bi yàlla nañ fi yàgg ñëw ci barke Seydina Muhammad Rasul jërëjëf